Ousmane mu sell mi ndeysaan Ousmane mu sell mi ak seen taalibe waaye ndeysaan seen dof la ko topp mais di fen rek gars yi jar naa leen bu baax a baax tey maître El Hadj Diouf lañ dalal tey mais maître yéen ngeen ne Ousmane Sonko léegi mu génn léegi ñu bàyyi ko. Ousmane Sonko ces gens-là vous voulez qu'on les libère. ah loolu moo ma jaaxal nag. waaw Ousmane Sonko dañ koy bàyyi de xam naa nag doo ko gëm quoi ku la ko wax moom xam naa doo ko gëm Macky Sall nee na da koy génnee de. monsieur le président président boo ko defee Sénégal dal sa kaw man de maay njëkk a dal sa kaw billahi. waaw maître déedéet waay bul dal ci koom pour lan loo tax ngay dal ci kaw Macky Sall Ousmane Sonko dafa jot nag mu génn quoi. duma la ko baal sama kër dañ koo taal bul fàtte président de la république te président sama kër kenn remboursé ma ko dañ fa yàq joxe ma ci ñaar dërëm. waay de. non maître El Hadj Diouf day foo quoi nee na daa bëgg ñu rembourser ko maître kan moo taal sa kër loolu du tee Ousmane Sonko génn de. et vous permettez de les libérer mais président dañuy ñaawal xanaa président da ngay ñaawal ñu deele xanaa. waaw maître loo bëgg Ousmane Sonko bañ a génn loolu nga bëgg ah xanaa nga wax ak président boo xam ndax da leen di ñaawal ndax nu mu demee noonu. président xoolal li ngay def président li mënu nekk président du la dal. ah loolu moo ma jaaxal nag. président bu ñu liggéeyee ñun dañ taxaw pour di sëriñ jëlee fi li ki la liggéey war ko ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi. maître dama bëgg nga wax ma nag lan moo tax yow bëggoo Ousmane Sonko génn ci prison bi lan moo waral loolu lan moo tax loolu. mais li kenn xamul lan la voilà gars yi dañoo iñaan soxor ba pare bëgg nguur. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. maître gars yi nee nañ Bassirou Diomaye day gagné élection yi de nee nañ Sonko bu bokkul sax Bassirou Diomaye day ñëw gagné élection yi. ñooñu ku leen jox dëkk bi mais bala muy bëgg a dégg naan Diomaye day gagné élection Diomaye dafa 2%. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. maître nga ne Diomaye mënul gagné élection yi lan moo tax ngeen daw kon bëgg a toxal élection yi Sonko moo fi nekkul rek. Diomaye mënu am 5% xanaa peut-être maximum Sonko ba ñëwoon du am 10%. Sonko 15% yi li taxoon mu am ko. mais di fen rek. waaw maître nee nga Sonko mënul am 15% kon élection yi passé lan moo taxoon mu am 15% waaw leeral ñu loolu noonu. Khalifa Sall moo bokkutoon Karim Wade bokkutoon muy deux gros poids lourds. lii duma ko réer. maître moom yaakaar naa day maani soog a ñëw quoi waaw maître ku la bàyyi nga ne Sonko 1% lay posé ci élection yi. Le malheur des uns fait le bonheur des autres mais Sonko 1% lay posé parce que plus fort la woon. fen la. kon duul la. yow maître moom sa wax ji moom tegoo ko fenn dangaa toog rek waxtaan bi neex rek ngay wax lu la neex maître yow tamit xoolaatal li ngay wax. ah bu ma fenn nga ne yaa mën a fenn mani bi ñu dem élection présidentielle posé wul plus de 1%. mais di fen rek ndax plus fort sañ ko mujjee xamee la duggee assemblée nationale billahi wallahi taalahi c'était en 2017. tey maître da day yel ay affaire am ba mandi soo ko invité journaliste yi ñëw di wax lu ko neex quoi. waaw xar bi téema ñoo jël parole daa bëgg bokk rek xam naa dafa jaaxle xam naa gis ni mbooloo bi gis di wax koo jaaxle. waay de. gars yi du dégg ngeen li ma leen wax maître day mandi soog a ñëw nee na xar bi na ñëw jël parole mais maître dégg naa gars yi naan dañu war a négocier. xam nga quand on dit oui on va négocier les étrangers là vous nous emmerdez. maître bul wax loolu ñi wax négocier yëpp jaamu lañ bëgg yow tamit maître bul saaga bul wax loolu maître jaamu lañ bëgg de. vous ne connaissez pas notre pays yàlla qui nous emmerde qui pense que Sonko est un monument le chef de l'opposition fu mu nekkee chef de l'opposition. waay de. maître boo waxee dëgg rek sa diggante ak yàlla benn opposant la Macky Sall am Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition loolu dafa leer. c'est une infraction. koo war a yabal tëj mais ce gars là moom daal dañ koy sosal di ko neexal di ko créer chef de quoi. chef de quoi xamoo chef de quoi la mooy chef de opposition bi loolu dafa leer loolu kenn weranteetu ko maître yow tamit xanaa da ngaa tardé. chef de quelle opposition? mais non il l'a pas fait mais il a tellement de talibé parce que lui c'est un cheikh. waay de. yow de Ousmane Sonko bu nekkoon cheikh yaay nekk jawrin bi yaay nekk premier talibé bi ndax xam naa yow ku fan Ousmane Sonko nga.
Ousmane mu sell mi ndeysaan Ousmane mu sell ak seen taalibe waaye ndeysaan seen dof la ko topp. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. maître wax nga dëgg de dañoo def ci Ousmane Sonko mais maître yow boo nekkoon jawriñu Ousmane Sonko nan ngay xel di def nan ngay xel di def. Ousmane Sonko yéen lan moo leen dal nekk leen nit. maître de xam naa Ousmane Sonko bu génnee moom day rey boppam quoi day rey boppam bul suna sa bopp maître damal naan ndox mooy seet bi. ku nekkee chef de l'opposition mooy bu ñu defee élection ki topp ci président fu ko nekkee waaye ñu bëgg ko sàccal. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. yow daal da ngay gis nen yi du nen xeer la yow maître li ngay wax tegoo ko fenn loolu ñëpp a ko nangul Ousmane Sonko. waa ji daal xam naa ne daal am na sëriñ ñëpp koy neexal quoi xam naa ne ñu ko doon bëri nañ de. waay de. ah mais di doy waar mooy bëgg xam nga Saint-Valentin. affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa kenn mënu ci dara. maître wax nga dëgg de Ousmane Sonko moom ñu ko bëgg bëri nañ yow yaay premier bi lan nga koy wax ci Saint-Valentin bi ndax bëgg nga ko trop. Joyeux fête de Saint-Valentin à toutes les belles femmes du Sénégal à nos chères sœurs nos mamans et nos épouses. tey maître da ngay réew a sonn quoi génne na ci Ousmane Sonko ñëw ci Saint-Valentin bi mais maître ñun célibataire yi nag xanaa bokkoon ci. Célibataire comme au marié. soo ma jëkkër yàlla nga am jëkkër ju baax ju la yor ba pare yërëm la. lii du ma ko ree. cey mais maître yow bi ma la xamee ba léegi yaa ngi soog a wax bu am solo mais borom jëkkër yi nga xam ne dañuy dem taxawaalu ji nag. waa jëkkër yoo xam ne la fay bàyyi di doxi di doxaani di la faale di la dóor yàlla musal ci góor yooyu. sibiñaay mi na saytaani rajimi. maître El Hadj Diouf gars yi de nee nañ ko bëgg jigéen nga xaw ma nag lan moo tax ñuy wax loolu nee nañ ko bëgg jigéen nga. ah j'aime bien les femmes parce que dama bëgg suma yaay j'aime bien ma maman. ah kon yow am nga yaay maître kon li ngay nekk ci dëkk bi di ruube yëpp am nga yaay non man dama foog ne amoo yaay amoo baay. moom ma gënal ku yàlla bind. naa koy ñaanal bu gën a gudd fan mu nga Kaolack. maître léegi ñu far de moom ku bëgg yaayam moom man dama lay bëgg quoi maître boo continué woon sa discours bii nii bilaay gars yi dinañ la bëgg par force. yaay yàlla na fi yàlla bàyyi encore di la gis di ci ñaanal parce que man sama yaay mooy sama vrai sëriñ murid laa am naa sëriñ. mais di fen rek. ah maître kon am nga sëriñ nii yow maître kan mooy sa sëriñ sax kan mooy sa sëriñ yow de léegi ma bëgg la moom am nga sëriñ teg ci bëgg sa yaay. sëriñ si Daaru Salaam mais sama sëriñ bu njëkk mooy sama ndey sama yaay loolu laa gën a gëm. maître kon am nga sëriñ nii sëriñ Sidi mooy sa sëriñ non maître loo ñuy conseil c'est la première fois nag ma laaj la conseil quoi. moo tax yéen ñi il faut vous occuper de vos mamans aussi. pas les abandonner au village être à Dakar de nos xale jigéen ñi fàtte seen yaay. merci maître El Hadj Diouf dégg naa la bu baax a baax dinaa ci bàyyi xel man moom village laa jógee quoi xam nga ñëw daan ci sama doole foo taxu maa jóg quoi merci maître El Hadj Diouf jaajëf gars yi